alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. dañuy wax zikar daanaka mooy lislaam lépp. lislaam su nekkoon cin daanaka xorom ba koy xorom pour nit mën koo lekk mooy zikar, te guddi zikar lañ ko tuddee. alxuraan sax ba muy wax julli def ne aqimi salaata li zikriya, taxawalal julli ngir fàttaliku ma. soo xoolee mboolem ponk lislaam bi soo ko yëree da nga gis ci biir zikrullahi rek moo ca nekk. ndax aj bi ngay dégg nii ponk bi ci gën a rëy mooy arafa. alxuraan a ngi lay wax fa iza afattum min arafatin fadkurullah, foofu tudd yàlla la fa yàlla digle. nga gis naka jekk julli moo gën a rëy ci ponk lislaam yi. yàlla nee na aqimi salaata li zikri, ba waxee inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar def ne wala zikrullahi akbar. waaye fàttaliku yàlla moo gën a rëy. kon fàttaliku yàlla zikrullahi baat la boo xam ne mën nga koo tuddee, mën nga koo firee tudd yàlla, mën nga koo firee fàttaliku yàlla. ñaar yëpp mën na nekk, ndax ku koy tudd la plupart fàttali na ko. kon fàttalikul yàlla ak tuddal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci zikrullahi, alquran wax na ci zikrullahi, góor yàlla yi wax nañ ci zikrullah. waaye nee neen afdalu zikri ma tawaata fihi lisaanu wal qalbu. zikri bi ci gën a màgg ca yàlla mooy boo xam ne ba nga koy tudd ci sa làmmeñ xol waa nga koy yëg. zakartuka la anni nasituka lahzatan wa aysaru ma fi zikri zikru lisaani falamma arani lwajdu annaka xaadiri shahidtuka mawjudan bi kulli makan. aarif billahi bi nee ne zakartuka dama la fàttaliku te la anni nasituka lahzatan te musuma laa fàtte. foofuy mbir mi fàttaliku naa la te musuma laa fàtte. wa aysaru ma fi zikri zikru lisaani, mu ne zikri bi ci gën a yomb sax mooy zikru làmmeñ. ndekete xol day zikar day tudd yàlla sax fekke làmmeñu borom a ngi noppi. mooy ñi ngay gis ñu toog nga yaakaar ne ñoo ngi toog waaye ñoo ngi dox, ñoo ngi dem te yëgoo ko. bàyyi nee ne yasiruuna sayran fil majalisi faajaban bi sayri julusin yushbihuna suxura. wàllu misaal rek da nga jàkkaarloo Oustaz Ibrahima Ndaw muy zikar, nga ne moo ngi zikar, su noppee nga yaakaar ne noppi na waaye xol baa ngi ci zikar, moo ngi dox ca fam toog te fekk yëgoo ko. yasiruuna sayran fil majalis, bàyyi nee ne ñoo ngi dox. sayran masdar la mu akkidul li amilihi, yasiruuna sayran. kon ndekete dox bi bàyyi dëgëral na gaa yaa ngi dox, ñu ne dox fil majalis si jotaay yi la de, waaye mu ne sayran ci dox laa wax. yasiruuna sayran masdar mu akkidul li amilihi fil majalis. bàyyi ne faajaban, léegi nag li des mooy nga yéemu bi sayri julusin doxinu ku toog. loolu li yàlla di wax si alquran wa taral jibaala taxsabuha jaamida wala taxsibuha ñaar yëpp. wajhaani fiihi min ahsib ma waghirta wa hirtan imba istawlihi bisu wayla. maanaam wa taral jibaala taxsibuha, yaa ngi gis doj yi. taxsibuha nga yaakaar doj yi jaamidatan, mooy doj yi ngay gis ni ñu téye suuf si. alxuraan ne da nga leen di seen yaakaar ne doj yi dañoo dal doxuñu, waaye wa hiya tamurru marra sahab. dox yaa ngi dox doxinu niir. ndekete bañ xoolee niir fekk am na lu koy yóbbu mooy ngelaw li. te yàlla dafa nurale doxinu doj yi doxinu niir, ñu xam ne doj yi am na lu leen di yóbbu kon mooy suuf si. ñu xam ñu jëlee ci nekk te suuf si day dox ndax li ko porté mooy doj yi ñoo ngi dox doxinu niir, te niir am na lu ko yóbbu mooy ngelaw. kon ndekete doj yi am na lu leen di yóbbu. góor yàlla yooyu ca yàlla sax ci yàlla ba mel ni doj ñoo ngi dox doxinu niir. doj góoru yàlla bu dëggu ci yàlla dañ koy misaalee doj. la ko jëlee ko ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak xadiisu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bala maa dugg foofu nga gis ndekete doj bi am na lu koy doxal mooy zikrullah. góor yàlla yi li ngeen di doxal jëm ca péyub yàlla ga mooy zikrullahi. moo tax waaja ne ajabani sayrukal mudallalu tamshiru waydan wa tasiru fil wara. man daal sa doxin bi yéem na ma, yaa ngi mel ni ku toog sax mais yaa ñu jiitu, yaa nga ca kanam. mooy firi na kon da ngay gis góor yàlla yi fekk ñoo ngi toog, fekk ñoo ngi dox te yëgoo seen doxinu baatil la. bàyyi nee ne wali sabhatun fil ghaybi fi kulli lahzati
bépp xef boo xef rek maa ngi xuus ci xëy bu di dox te fekk yow mi jàkkaarloog man yëgoo ko loolu lu ko mën a may nit mooy zikru mooy tudd yàlla moo tax fàttaliku yàlla nag beneen maanaa la suñ koy wax dañ koy wax haam mi yeggagul yàlla moom la ñuy wax uzkurullah bi maanaam fàttalikul yàlla parce que kooku mën naa fàtte waaye nituk yàlla gu dem ba jeex am fanaahu azati ci jëmmuk yàlla gi yàlla nekk kawam nekk suufam nekk biiram nekk biteem nekk kanamam nekk ginnaawam nekk ndeyjooram nekk càmmoñam mu dee ci géejug yàlla gi ngir man cee dund mut fa mayitu bahrillahi fi ragadin xayaatahu bi xayaatillahi qad amira kooku jantik jëmm yàlla gi tàppe ci xolam te jantik jëmm yàlla gi su fenkee du so kooku mënul fàtte yàlla ba ñu koy fàttaliku ñu koy wax fàttalikul kon uzkurullah fàttalikul yàlla suñ ko waxee ki xamul yàlla la waaye ki xam yàlla kenn du ko wax fàttalikul yàlla ndax du ko mus a fàtte moo tax ibn arabil xaatami ba mu waxee wax bi jaaxal ñi xamul yàlla def ne ala bi zikrillahi tasdaadu zunub mu ne ci fàttaliku yàlla fa lay bàkkaar yi di yokkoo ñu ne ko déet fàttaliku yàllaa koo digal di yàlla moo ne fàttaliku leen yàlla kon fàttaliku yàlla nan lay yokkee bàkkaar xam nga mu des di question fàttaliku gi muy wax ci ban maanaa la ala bi zikrillahi tasdaadu zunub te yemu fa mu ne wa tantamisu sarair wal qulub maanaam sekkere xol yi soo amoon sirrul qalbi soo fàttalikoo yàlla rek sirrul qalbi bi effacé wu na dañ na sa xol bi dañ na bi nga fàttalikoo yàlla mu teg ci wa tarku zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zati laysa laha ghurubu bàyyi fàttaliku yàlla moo gën lu nekk ndax jantik jëm yàlla gi su tàppee ci sa xol te du fenk te du soo kon warul soo ba ngay fàtte yàlla ñu la koy fàttali kon ndekete am na gis naa benn nitu yàlla goo xam ne borom xam-xam la waaye nag xamul yàlla mooy yeggagul yàlla amagul fanaaw moom ba mu gisee waxu ibn arabil xaatami bi ala bi zikrillahi tasdaadu zunub fàttaliku yàlla ca lay fa lay bàkkaari di yokkoo dafa jéem a defar wax ji mu jël tasdaadu bi nga xam ne zaay la woon zaay al tasdaadu bi nga xam ne mooy firi dooleeku daal di ko def zaal mooy ci fàttaliku yàlla tasdaadu lay dàqoo a zunubu bàkkaari fa lay bàkkaari di dàqoo pour sori nit ki mu jéem a defar wax ji waaye ma ne ko chatru saani bi ak baytu saani bi di la bàyyi nga nekk ci jàmm ndax wa tantamisu sarair wal qulub la wax dafa lay sirru xol yi di effacé woo mu teg ci wa tarku zikri bàyyi fàttaliku afdalu kulli shay'in moo gën lu nekk kon boobaa soo ko defee zaal sax baytu saani baa ngi lay xaar soo ñëwee doo xam noo koy firee mun nga bokk ca ñooña moo tax Cheikh Tidiane di wax man lam yaqif bi bahrina la yafhamu ibaratina wala isharatina képp koo xam ne naanoo ci suñu géej doo mën a dégg suñu wax doo mën a dégg suñuy ishaara suñuy junj wala bàyyi nee na madadu jasadi laa yafhamuhu illa jasadu madadi sama ndollalu xol kenn du ko dégg dul sama xolum ndollal sama ndollalu xol maanaam madad yi muy sotti yam daan fa faada minni durarul maani duna ta'ammulin wala ta'ani man zaqaha yasiru sayral abadi yajdil maarif bi faydil madadi wala bi faydi madadi yooyu bàyyi ne kenn du ko dégg lu dul sama yaramu ndollal mooy il faut nga bokk ci gaañi rek mën a dégg li gaañi di wax wuy laa doo ko comprendre xam nga waaja ba mu ñëwee ci mbaaru dof ga boobu sonn na mu ne na noppaliku far nelew na dof ba ñëw fekk ko foofu tappi tappal ko mu jóg yeewu mu ne man de xaw naa fi for bët dof bi na ko bët boo fi for maa ko moom jox ma ko fii sama place bët boo fi for maa ko moom jox ma ko waa ji ne ko déet for bët bi mu ne dof bi ne ko dama ne jox ma sama bët fii sama place la lii mbir mi mooy dof bi fa muy déggee ak waaja fa muy waxee xam nga du benn góor yàlla yi tamit noonu lañ mel ci yàlla léeg-léeg suñu waxee pour nga dégg ko il faut nga bokk ci ñoom rek soo bokkul ci ñoom doo mën a dégg li ñuy wax moo tax ibn arabil xaatim ba mu waxee fàttaliku yàlla fa lay bàkkaar yi di fàqe ko li muy firi mooy yàlla war a koo fàtte ba koy fàttaliku loolu la waa jox zakartuka la anni nasituka lahzatan fàttaliku naa la wallaahi nekkul ne dama laa fàtte rek ndax fàttaliku ci làmmeñ sax moo gën a yomb ci fàttaliku mooy zikru lisaani wa aysaru ma fi zikri zikru lisaani nga gis bàyyi nee na yonent bi zakartuka la anni nasitu muhammadan jawaadan yu nasi sayba isra la waaqihi zakartu fàttaliku naa la anni nasitu muhammadan ndax ba mu ne fàttaliku naa muhammadan muhammad mooy maf'ul bi dafa mel ni dafa yëg am ku ko ne waaw xanaa da ngay fàtte yonent bu ne la anni la anni nasitu wallahi fàttewuma fàttaliku naa muhammadan jawaadan ku tabe koo xam ne yu nas si sayba isra la waaqihi maanaam niir woo xam ne dafa sotti
ba suuf sépp fees nekkaat ndox yonent yàlla Muhammad su tawee ndeyjooram bi day tax nga fàtte niir googu ak tabeem bi moo tax ci biir fàttaliku yàlla ci biir zikru Muhammadul Mishri rahimahullah moom ñuy wéyal ay bayt di wax az-zikru yaftahu baaban hiina yanfatihu tahya al-quluub wa minhu as-sadru yansharihu wa yusqilu sirra lil-jaani fa yalqituhu laay wax fa yalqituhu min duuni shakkin wa tahya ruuhu wa shabahu laa tatruku zikra fi sirrin wa fi alanin maa daama baabukum bi-zikri yanfatihu salla al-ilaahu ala al-muxtaari maa tala'at shamsu al-macaarifi fi qalbin bihi farihu wala bihi farahu ñaari daan sell fi qalbin ci xol boo xam ne farihun daa bég bihi ci zikrullahi wala fi qalbin ci xol boo xam ne bihi nekk na ci farahun mbég ci tudd yàlla mu ne az-zikru yaftahu baaba mu ne tudd yàlla day ubbi buntu goo xam ne hiina yanfatihu su ubbeekoo tahyal quluubu faray xol yi di dund wa minhu sadru yanshari mu ne xol yi ci tudd yàlla lay ubbeekoo mu ne mu dem ba ne laa tatruku zikra bu leen bàyyi tudd yàlla fii sirrin wa fii alanin maanaam soo nekkee yow kenn na nga tudd yàlla fàttaliku ko soo nekkee ci mbooloo na nga tudd yàlla fàttaliku ko maa daama baabukum bi zikri yanfatihu fekk seen buntoo ngi ubbeeku ci zikrullahi tabaraka wa taala moo tax shaa'ir bi nee ne laa tansa rabbaka fi rayyin wa fi zamani wala bi hadrati dirhamin wala rasha'i udkurhu munfaridan yadkurka munfaridan udkurhu fi mala'in yadkurka fi mala'in laa tansa rabbaka bul fàtte yàlla fi rayyin soo mandee wa fi zamanin ak soo maree wala bi hadrati dirhamin soo nekkee ci hadra gaynde bu mu la teree tudd yàlla wala rasha'i soo nekkee ci hadra mbote bu mu la teree tudd yàlla uzkurhu munfaridan soo nekk kenn tudd ko soo nekkee kenn yazkurka munfaridan yàlla tudd la fa mu nekkee kenn wazkurhu fi mala'in tudd ko ci mbooloo yazkurka yàlla tudd la fi mala'in ci mbooloo ndax nee na ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo ma génn mbooloo ma ma tudd yow man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'i moo taxoon ma posé question bi ma ne yow su nekkee ne yaa masalan yaa ngi ci xadara goo xam ne ku mel ni oustaz Ibrahim Ndaw moo ngi ci mel ni malaaka ya yaa ngi fi ndax ñun ñoo ngeen malaaka yi xadara boo xam ne ñu mel ni Cheikh Abdoulaw ñoo ngi fi ñu mel ni Baye Wilaan ñooñu léegi nag yàlla nee na soo ma tuddee ci mbooloo lu mu baax baax danaa la tudd ci mbooloo mu gën mbooloo mi ma tudd ma ne ko léegi su ma tuddee yàlla ci mbooloo moo xam ne gaa yaa ngi fii léegi ban mbooloo la ma yàlla mën a tudd ndax yonent bi saa sallam moo ngi fii te yonent bi nag isa zukira rasmi ahdur hunaalika soo tuddee sama tur ma teew wax baa nga ca nawaafihul itriya hadis bi soo tuddee sama tur rek ma teew ko yonent bee ko wax kon yonent bi moo ngi fi bañ nañ ko ba suñuy dem wasifa xam nañ ne yonent bi saa sallam day teew malaaka yaa ngi fi yonent yàlla Muhammad a ngi fi léegi ban mbooloo bu gën mbooloo bii nga nekk nii gu la yàlla war a tudd loolu ishaara la ramz la boo xam ne soxla nañ ñu firi ko toj ko waaye nag gis nga tudd yàlla ci boppam daa rëy ci yàlla baatu Allah ba nga xam ne yàlla tudd na ko ci alxuraan ci li borom alxuraan yi wax ximlaak yaa ngi dégg ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent maanaam 2999 Allah ñëw na ci alxuraan ndax ni baatu Allah amee solo mooy tudd yàlla lu la neex nag tuddee ko soo neexee nga ne laa ilaha illa allah comme ni gaa yi di faral di tuddee ak su la neexee nga ne ko Allah Allah mooy aarifina billahi góor yàlla googu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee ne laa ilaha illa allah koy tàmbali la moo ko wax de waaye mu ne sama boo yeggee Allah Allah ngay wax kon léegi am na ñoo xam ne dañuy bañ nga tudd yàlla bi lafzil ifraad mooy Allah Allah dañu ne déet del wax laa ilaha illa allah ñu ne leen lu tax ñu ne yonent bi neen afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah li gën a baax la ma wax man ak yonent bi yama jiitu mooy laa ilaha illa allah moo tax ñu ne laa ilaha illa allah moo gën waaye limaamu Shibli moom Allah Allah la doon wax benn waaye laaj ko ñu ne ko lu tax ngay wax Allah Allah bi lafzil ifraadi doo wax laa ilaha illa allah bi nafyi wal isbaati lam ko tontu daanaka mooy suñ tontu ñun ñëpp def ko ne ma mana'ani bi an azkura bi laa ilaha illa allah illa li yàlla amuuta fi sahraai nafyi qabla an asila bi saahili isbaati dara terew maa wax laa ilaha illa allah lu dul damaa ragal a dee ci àll dàq fekk yeggaguma ci géejug saxal xam nga soo ne laa ilaha yaa ngi dàq illa allah yaa ngi saxal
mu damaa ragal dee ci àll dàq fekk yegg gu ma ci géeju saxaar ndekete aarifina billahi ñoom gisuñu fa lu ñuy war a dàq sax ba ñu koy dàq ndax am na benn góor yàlla gu ne soo nee laa ilaha illallah mu ne sax moom da nga war a ne tekk rek ngay muraqaba jëmm yàlla bi ci sa xol ndax soo dàqee mu ne la ngay dàq nekku fa kon yaa ngi yàq sa temps soo saxalee mu ne la ngay saxal daa sax ba pare lu sax ba pare jarul saxal nel nem rek mu ne nga jàkkaarloo yàlla am muraqaba bi loolu nag soo ko waxee xëy na dina am si suñu mbokk yi ñu la ne ah kon de loolu mooy firi bàyyi laa ilaha illallah déedéet mën nga kaa dund ci sa xol laa ilaha illallah ki ko njëkk a wax mooy yonent yàlla nuuhu ci kaw suuf te signification bi mooy allah loolu mooy signification bi ndax yonent yàlla nuuhu def ne boobu woon na nitam ñi junni at yu manqué 50 ans kenn faalewu ko mu daal di jàkkaarloo ko yàlla nag ne rabbi yàlla laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara yàlla bu fi bàyyi kenn alakal ñëpp ndax 1000 ans yu manqué 50 ans maa ngi woo gaa yi ci yàlla kenn faalewu daawtu qawmi laylan wa nahaaran falam yazidhum du'aaya illa firaara woo naa leen guddeeg bëccëg waaye woote gi njëriñul dara kon léegi xam naa ñii kenn ku nekk sooy génn àdduna da ngay woo sa njaboot ne dox bi fii la ko maam bàyyi woon bàyyi ko fi maa ngi ko fi bàyyi leen ko fi kon ñooñu naruñ jur ku baax laa tazar alal ardi min al kaafiriin alakal ñëpp innaka in tazarhum ndax soo leen bàyyi fi yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara dañuy réeral sa jaam yi te duñ jur ku baax kon alakal ñëpp foofu nag yàlla jël décision alak leen ne ko nag utal gaal boo xam ne fa ngay dugal sa ñoññeer 40 personnes yu góor ak 40 personnes yu jigéen ak li nekk ci kaw suuf yépp jël ci min kulli zawjayni isnayn dugalal ci gaal gi ndax damay taxawal àllaaxira ci kaw suuf àllaaxira taxaw na ci kaw suuf ñépp dee lu dul ña nekk ca gaalu yonent yàlla nuuhu ba ñoo ñu ko waral mooy kàddu goo xam ne yonent yàlla nuuhu dafa jàkkaarloog yàlla wax ko ndax dafa sonn nee na ñaan kenn attanul doole lan dafa jàkkaarloog yàlla rabbi inni maghlubun fantasir yàlla sonn na dimbale ko ñeenti baat yi rabbi benn inni ñaar maghlubun ñett fantasir ñeent ci ñeenti baat yi la yàlla taxawalee àllaaxira ci kaw suuf alak lépp lu nekkoon ci kaw suuf ga lu dul ña nekk ca gaal ga ngir ñeenti baat yoo xam ne benn jaam moo jàkkaarloog yàlla ñaan ko moo tax ñu ne kuy ragal na nga ragal ñaan summa du'a nafuhu mu assiru borom isbasa ne ñaan nafuhu njëriñam mu assirun day jeexital léegi yàlla alak ñëpp lu dul dañu nekkoon ca gaal ba xam nga yonent yàlla nuuhu ba muy xalaatee nag ba ñëpp alakoo dara desul dul ñu nekk ci gaal gi mu ne laa ilaha illa allah ci ama santam laa dégg mu ne yonent yàlla nuuhu def ne laa ilaha illa allahu zahaba al kullu falam yabqa illa allah baat bii la wax mu ne laa ilaha illa allah dara nekk fi lu dul yàlla zahabal kullu lépp dem na falam yabqa illa allahu dara des fi lu dul yàlla léegi nag su nekkee ne nit ki day zikaree allah nga ne na bàyyi allah zikaree laa ilaha illallah laa ilaha illallah chance bi mu lay jox mooy allah mooy zahabal kullu falam yabqa illa allah lépp dem na dara des fi lu dul jëmm yàlla gi moo tax ndekete ñay tudd yàlla ay catégorie lañ léeg-léeg da nga tudd yàlla ba yàlla tuddal ci moom wa takun min man zakarahumullahu fi man indahu soo bokkee ci ñi yàlla tudd ca boppam yow texe nga ba abadan bokk nga ci aarifina billahi moo tax fazkuruni azkurkum tudd leen ma tudd leen tudd leen ma tudd leen yàlla ko wax léegi nag su la yàlla tuddee lan la lay may daf lay may tumaaniina mooy dal ci yàlla dara lu dul yàlla dootu la mën a déranger da ngay am tamkiin ba léegi dal lay firi ci yàlla ñu ne Cheikh Tidiane kan mooy ki dal ci góor yàlla yi mu ne kookoy koo xam ne su juróom-ñaari asamaan yi ba bastiku woon dal ci suuf nit ñi di yuuxu wala tremblement de terre am benn karawam du yëngatu ngir tumaanina gi am ci yàlla mooy dal gi am ci yàlla bàyyi nag bañ ko laajee luy dëgg-dëgg dal mooy xaqiqatu tumaanina def ne an laa tatamanna zawala ma kaana wa wujuda ma lam yakun maanaam dootoo faaleeti lu fi nekkul woon su fi nekkee ak lu fi nekkoon su deñee problème yëpp ci àdduna yi li ma lay wax toujours dama koy wax ma ne problème yëpp ci àdduna yi koy indi mooy dafa am lu fi nekkul woon xew fi wala am lu fi xewoon xewi li fi nekkoon nekkatu fi wala lu fi nekkul woon nekk fi toujours moo indi problème yi nit ki da ngay taxaw ne lii du fi am wala lii daa am yàlla bëgg fi jëlee nga ne lii du fi deñ il faut mu continuer
léegi nag soo amee tumaanee ci yàlla ñaar yooyu yëpp benn dootu la ci déranger lu amul woon su amee sa yoon nekku ci lu amoon su deñee sa yoon nekku ci kon ndekete zikru foofu lay yóbbu nit ki ñoo ngi ñaan yàlla may ñu yegg ci dëgg zikru ñu dem ba yàlla tudd ñu te ku yàlla tudd daf lay jëlee fa nga nekkee yow yóbbu la fa nekkee moom fekk yaa ngi nekk yow di tudd yàlla rek xam ne tudd googu waaw ndax ñetta nga fa yow yaay tudd moom mooy ki ñuy tudd gi nekk seen diggante waaye soo demee ba yàlla tudd la jëlee la këf la fa nga nekkee yow yóbbu la fa mu nekk moom bu boobaa kay tudd dootu fa nekkati tudd gi dootu fa nekkati mais kañuy tudd rek moo fay des waa ji nee ne dama yaakaaroon anni zakirun laka shakiru man maay ki lay tudd waaye fa lamma aba alleylu asbahtu shahidan bi annaka mazkurun wa zikrun wa zakirun waaye mu ne ba jant jëmm yàlla gi tappee ci sama xol ma yëg ne dara nekk fil dul yow ma xam ne nekk yaay kii zikar yaay kañuy tudd ci biir zikar bi yow yaay zikar bi ci boppam kon ndekete nit ki fekk moo ngi gis ñett rek yeggagul bu boobaa nag tudd aarif billaahi bokkul ak tudd koo xam ne du aarif billah soo xoolee man shagalahu zikri an masalati aataytuhu afdala ma uti saa'ilin képp koo xam ne rek ngaa yitteewoo tudd ma ba fàtte maa ñaan say soxla man yàlla danaa la jox li raw li may jox ñi nga xam ne ñoo may ñaan parce que yow sa grade dafa kawe ci man nit ki toujours su nekkee dafa bëri li muy ñaan sax sinon si wàllu àdduna rek su amee sa xarit ak loo ko fonk waaye fu ngeen toog rek mu ne la may ma du bokk ak sa xarit goo xam ne da ngeen toog ba jóge fa te fekkee du la wax may ma ndax limaam Shaafi'i nee ne man affa xaffa ala sadiqi liqaa'uhu wa axul xawaaiji wajhuhu mabzul mooy man affa xarit bu seex lu wax may ma affa dana woyof ala sadiqi si xaritam liqaa'uhu daje moom xarit boo xam ne bariwul lu mu wax may ma xarit bi dana sawar pour dajeeg moom wa axul xawaay ji waaye mbokk muy soxla xarit boo xam soo toogee moom moo ngi okk bopp rek waaye billaay man de tey de dépasse kër ga nangam ak nangam di wax rek wajhuhu mabzul mu ne kooku kenn du sawar sax gis kanamam ndax dafa bëri lu muy jàmbat ak di ñaan yàlla nag moom dafa bëgg ñu ñaan ko dëgg la moo ne ñaan leen moom may leen ba mu ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum su ngeen dul woon ñaan yàlla sax yàlla faalewu leen kon xam nga ñaan gi am na solo lool ndax ku am lépp te soxlawul ci dara su dëkkee ku amul dara te soxla lépp il faut yaa rabbi nekk seen diggante yow yàlla may ma waaye nag kooku nga xam ne nag su toogee ci xadar ak yàlla gi su wéeteeg yàlla daf koy tudd ba fàtte ne war na kaa ñaan loolu maqaama la buñ jëlee ci turandoo Baye Niass bi mooy yonent yàlla Ibrahim bañ ko sànnee ci safara bi rëy na lool xam ne su fi duggee dootul génn Jibril ba mu ko karee ci kaw jaww ji di ko wax loo bëgg ci yàlla mu ne ko kafaani su'aalahu ilmuhu bi haali waaw soxlawul ma koy ñaan dara kafaani doy na ma tere na ma su'aalahu laaj ko ilmuhu bi haali ni mu xamee sama xaal ak fi ma tollu tey loolu tax na ba soxlawul ma koy tàllal loxo di wax yàlla musal ma ci safara bi ndànkam ak ndànkam yonent yàlla Yuusuf bañ ko sànnee ci teen bi xam nga waroon naa ñaan yàlla ci teen bu lëndëm ñu sànni la fi ña la sànni dem na xamoo kañ ngay am lekk xamoo kañ ngay am naan nee na rus na ñaan yàlla li mu wax yàlla rek yaa riyaasal mustaghisiin wa yaa sariixal mustasrixiin anta tara makaani wa taalamu xaali wala yaxfa alayka shay'un min amri yow mii ram mu ñay ram lu xam nga sama place te dara na buuna lu ne xam nga ko falaa yem yonent yàlla Yuusuf waxu ko axrijni min zulumaati haazal jubbi génnee ma ci lëndëmu teen wi allahumma atini bi taamin wa sharabin ana jaa'i yàlla indil ma ndox ma lekk wala ma naan damaa xiif waaye déedéet anta tara makaani yàlla gis nga sama place wa taalamu xaali gis nga sama xaal wala yaxfa alayka shay'un min amri dara na buula ci samay mbir moo tax Baye radiyallahu nee ne law shi'tu amma faytuhul basir man su ma sooboon faydu Cheikh Tidiane motal adduna gi yépp penkook soowu te dana ñëw sax ndax umumul afraad moo des te dana ñëw ndax umumul afaaqi ñëw na su ma bëggoon faydu gi motal adduna dafa mel dafa am ku ko wax waaw lu tax doo ko ñaan nag mu ne déedéet su ma waxoon kun rek fayakun lakinnani ittaxastuhu wakiila ta'adduban faxtaarani xaliila maa tànn yàlla def ko muy wakiil ma ne yàlla liy mbir mi mooy yow tànnal yaa ma gën a xam li war a am pour mu am jël naa def la wakiil mooy ki nga yónni pour mu remplacer ci mbir lakinnani ittaxastuhu wakiila
faxtaara nii xalila te adduban ngir joxe teggin ci xadara ak yàlla ga ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom jox nañu xadara gi teggin boobu ko ñëw wax xadara gi defal déet dañoo bàyyi mbir mi ci loxol yàlla bàyyi nee ne xadara yàlla bi laaj na ma sama sirru laaj na ma ndax bëgg nga mu ne ma tontu ko law kuntu uridu la aratu an la urid su ma doon bëgg damay bëgg ñàkk bëgg damay bàyyi kii bëgg yàlla mooy murid yàlla bëgg ndax yàlla su bëggee rek loolu doy na ma ak li mu bëgg benn góor yàlla dañoo ñëw ci moom ñu ne ko ma muradullahi fi xalqihi mbir mi nit ñi ni ñuy mooyee yàlla ak ni ñu sàgganee ci yàlla nii lan la yàlla namm ci mbindeef bi mu ne muraaduhu ma hum fiihi li yàlla namm ci moom mooy ñoom mooy ci liñ nekk ci moom loolu la yàlla namm ci ñoom su namoon ci ñoom leneen du loolu mu sotti leen ci léegi-léegi waaye kan nekk mbir mi yëpp bàyyi ko mu dox ci maanaam loxol yàlla nga ànd ak teggin ko mat sëkk li tax ma cof li mooy guddi gi zikar la alhamdulillah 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 abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi